c'est des amis bu leen fàtte ni ñun ñoo bokk benn projet ñoo bokk benn digal ñoo bokk benn projet donc seen ñàkk déggoo dans le cadre politique warul entacher en rien li nga xam ni moom leen diggal askan bi war ko dox mooy wane suñu dajee les gens am na certains qui disent que c'est de l'hypocrisie tantôt ils s'entendent pas dans le cadre politique ku ni jaar kii wax ki jaar wax tantôt su nekk dans le cadre gouvernement mais c'est pas de l'hypocrisie mais de la grandeur c'est de la grandeur li nga xam ne nag moyen rek pour jaar politique c'est un moyen rek pour accéder au pouvoir ñëw nañu ba accéder au pouvoir déggootuñ ci mais bu mu yàq li nga xam ni nous sommes au pouvoir dégg nañ ko askan bi li la war def ko li ma war mu def ko askan bi jëriñu ci ñoom ci loolu lañ nekk. macha allah askan wi jëriñu ñoom ci loolu lañ nekk place maintenant honorable député Mayaba Mbaye dañuy dem assemblée nationale. parce que am na bés bu mag bu nu dajale woon keroog. ñu doon jublu ci révision code électoral bi. adopté nañ ko voté nañ ko ci majorité bi alors buñ ci dikkaate ba tey polémique yi ñu ngi dox du wéy. mu jur coow. waaye léegi coow loolu yéen naka ngeen mën a amee démarche bi nga xamante ni. ñi ko dénoncé te di seeni naataangoo député jàpp nañ ni ce n'était pas une démarche inclusive diisoo amul woon laataa ngeen di àgg ci assemblée nationale loolu naka la leen mën a dalee deuxièmement dégg nga li Abdou Mbow wax position Tafsir Thioye sa position alors yéen seen position ba finalement sax gis naa mettal mu indi ay amendement comment comprendre bu ñu dellu soité keroog li xewoon assemblée concernant la révision du code électoral honorable xam nga boo bëggee waaw au lieu ñu dem foofu wala ñu fay yegsi waaw ñoom dafa une malhonnêteté intellectuelle bu ñuy prôné ba tax na pour ñoom la ñu liggéey lépp pour askan bi barki démb dañu ni dañ ko def pour benn nit may fàttali askan bi et xëy na pour une fois ñu comprendre ñëwagunu ci réew mi nous étions dans l'opposition ñu bloqué Karim Wade suñu commentaire lii lan la woon lii normalul jaaduwul te lii bu ñu yàlla mayoon ñu jël réew mi dañ koy dindi ñu bloqué Khalifa Sall ñu ne lii normalul jaaduwul bis bu ñu yàlla mayee ñu ñëw ci nguur gi dañ koy dindi ñu dem 14e législative mooy la législature bi ñëw avant ñun maa ngi lay wax ni ku mel na Abass Fall article L29 L30 bi dugaloon na ko pour les mêmes raisons. Abass Fall l'actuel maire de Dakar bi mu nekkee député à la 14e législature. Ousmane Sonko bii ñu joxoñ tey dégg ni Abass déggal ni ko mais Abass dama dégg ni da nga dugal lii mun waaw mun ko Abass damay nekk ak say nawle dafa mel na kon dafa mel na yéen man ngeen di taal mbubu mun waaw pour ma mettre à l'aise dindi ko. Abass dem retiré ko mu ni Guy Marius Sagna ni ko Abass foo toll mu ni ko retiré naa ko Guy jël dugal ko ba Guy mi ngi nettali ni bi ko Ousmane yëgee amul lu mu ko yekkul mu ni ko man defaraluma askan bi laay defaral mais malheureusement jàllul on était à la 14e législature ci diggante 14e 15e ñu ñëw mu bloqué Ousmane Sonko mais bi mu bloqué Ousmane Sonko présidentielle Ousmane Sonko voté na législative yi moo doon tête de liste ñun député yi voté keroog bërki démb les 130 mais Ousmane moo ñu jiite moo ñu yóbbu assemblée donc inéligibilité am kenn waxatu ko mais lu ñu digge woon la bu yàgg ensuite suñu philosophie mooy nañu teg ligne de départ bu njëkk dañ doon wax kii dana bokk ak kii du bokk ak kii dana bokk ak kii du bokk ak L29 ak L30 ak 57 ak leneen ñu ni nan ko def façon boo xam ni Sénégal kenn dootul wax ndax kii dina bokk ak kii du bokk na ñëpp aligné wul au même point de départ ku mën sa morom raw ko ñun on est parti dans cet esprit. mais du ko mu neex bokk tamit. mais dafa am condition yu ñu bokkee tamit honorable. très bien dafa am condition yu bokkee. wax dëgg ko de fond bi dinañ ci dikk. waaw parce que ce leader dafa am ay reproches yi fi nekk ci ñenn ñi jàpp ni droit dafa bëri sew sew donte tu défends son éligibilité. non éligibilité moom amul sans souffle de conquis moom c'est clair et net il a été tête de liste yàggul ñun ñuy voté moom moo doon suñu tête de liste il est député jusqu'à aujourd'hui su démissionné woon de la primature mais suba il peut revenir à l'Assemblée
donc ban problème moo am donc kon moom en quoi la ko biir jël te nag vous avez entendu le ministre de l'Intérieur qui dit qu'il connaît au minimum 10 personnes yoo xam looloo leen bloqué keroog bi ñu ko voté pare yaa ngi dégg ñu wax ne am na ñoo xam dugg nañ seen le plus grand bénéficiaire aujourd'hui mais c'est qui Barthélémy Dias il va en bénéficier c'est le plus grand bénéficiaire mais comme booy waxtu tuto Ousmane Sonko dafa mel ni nga wax saful c'est pourquoi ñu waxee ko noonu deuxièmement ñun bi ñu tëggee lii préparé ko ba def ko ba war ko dugal waaw lan moo xew le 31 décembre le président a fait un discours wax ni dafay réformer constitution dafay dugal le code électoral la cour de kii cour constitutionnelle la cour constitutionnelle et changer conseil constitutionnel en cour constitutionnelle ñu ni comme dans le code électoral ñun dañ ci bëgg a laal ñaari article alors que mi ngi ñu indi code électoral et dans le premier mois mais patientons xaar moo gën ñu koy def di ko defaat comme ça su ñëwee si c'est conforme ak li nga xam ne ñun moom lañu bëgg fa lillahi alhamdu au cas contraire ñu seet naka la ñuy def di amender ba mu conforme ak li ñu bëgg ñu patienter tout le mois de janvier tout le mois de février tout le mois de mars le premier trimestre jeex ñu dem jusqu'à mi-avril je ne dis pas même mi-avril dem nañ ba le 20 avril ñun ñu soogay introduire pour defar li ñuy def xaar nañu gisuñu ko donc ñun on lui a donné tout le respect qu'il fallait donc ñun xamuñu kañ lay ñëw mais xam nañ ni li mu wax dana ko def mais kañ lay ñëw jësal see alors que y a le temps qui joue élection yi su waree nekk dans le premier mois de 2027 mais en juin fin juin on ne doit plus toucher à quoi que ce soit ci procédure bi donc il fallait régler ce problème avant moo tax ñun ñu dugal ñaari articles yi pour ñëpp mën a demandoo lenn rek moo ma jaaxal mooy pourquoi ñu dem dugal ko ñun wax en procédure d'urgence le président ñu jox ko mu joxe avec et il est d'accord. xanaa déggoo li la Tafsir Coy wax. non xaaral lu mu wax lu mu wax dafa ni mënoon nañu xaar. waaw mais attendez. honorable ñun xaar nañu 3 mois. waaw 3 mois sax 15 jours. waaw on est pressé par le délai bala buy clos ba nga xam ne kenn dootul mënti laal procédure bi. ñu introduire ba pare. bi ñu introduire ba pare. ba demander en procédure d'urgence. ce n'est qu'à l'avant-veille de la plénière l'avant projet bi génn. léegi nag avant projet bi génn il faut ñun ñu arrêter suñu procédure. mais coowal avant projet boobu sax def na polémique nu mu demee. mais du justement côté de Diomaye ak de votre côté. mais xam nga le problème. autant des députés de Pastef portent leur projet. waaw autant de l'autre côté mu mel ni tamit ñoom itam dañuy bëgg woon ni ñoom la. non non foofu télescopage mais loolu moo xaw a jaaxal nit ñi. waaw mais moom lañ bëgg xam honorable yow non mi fa nekk ba pare li ci gën a garaaw. lu ci garaaw. li ci gën a garaaw mooy avant projet bi. waaw ñun dugal nañu suñu proposition de loi. waaw parce que xaar nañu nag 3 mois 20 jours. ok dugal ko demander ko en procédure d'urgence pour mu jàll. ñu yónnee ko président mu joxe avem. procédure bi di continuer ce n'est qu'après que la commission ait adopté cette proposition de loi. li ma ci gën a metti mooy. avant projet bi génn. avant projet bala muy génn. waaw député yëgu ko. nga ne. député ñun yëguñu ko woon. comment ça. non xamuñu ko parce que xam nga kañ la génn. waaw l'avant-veille de notre plénière. ci lañ ko soog a yëg en même temps que tout le monde gouvernement bi kenn posé wu ko au niveau du conseil des ministres mais la coalition Diomaye yëg na ko ba basé wu di bay day def conférence ba ñuy yëkk naan ñun lu ñu yàkkamti te bañ a xaar naka la coalition Diomaye di ñu jëkk a yëg ñun ñii les autorités. ah mais mooy sama laaj bi. moom laa la bëgg mais c'est ça qui pose problème mais en fait. c'est quoi qu'est-ce qui li ci ëpp non li ci réellement passé mooy ñun xaar on a vu nañu. Mimi Touré au nom de la coalition Diomaye porté. voilà ñun xaar nañu. ba xaddi ñu dugal li ñu war a dugal pourquoi parce qu'on est pressé par le temps. biñ ko defalee loolu génn na. xool nañ ko. mais c'est les mêmes choses à l'exception d'une chose rétroactivité bi kese moo ñu. loolu naka la leen mën a dalee. naka la ñu mën a dalee comment ça. ngeen ñàkk bañ a sóor maanaam. non parce que ñoom ñun ñaan ñëpp. parce que ñu ngi ragal fële ñu contesté. déedéet yëf yi non xam nga. xalaatoo ko. bokkuñu ku ci nekk dafa am responsabilité. allez-y.
mën na nekk projet de loi venant de l'exécutif. mais mën na nekk proposition de loi venant du législatif. ñun ban koy def on ne savait même pas parce que jóge nañ ci assise de la justice. jóge nañ ci leneen. on ne savait pas quel délai et quel temps. et comment est-ce que le président de la République allait introduire cette affaire-là. par où il allait passer par référendum. ou je ne sais quoi. mais ñun fekk na ñu liggéey lu ñu war a liggéey ba war ko def. bi mu defee discours am nii damay joxe dans le premier trimestre ñu ne kilifa wax na nañu xaar. ñu xaar délai bi mu ñu wax mu passé 20 jours après mu passé. alors que le temps n'attend pas. bala ñuy dugg ci folklore ba nga xam dootoo mënte laal dara. ñu ne nañ dugal suñu bos. ok ce n'est que bi ñu dugalee suñu bos lan soo koy gis loolu ñun France ça ne nous frustre pas. mais loolu bu amee acte boobu bu ñu ko posé. waaw yow ci sa expérience politique. waaw ak échéance yi nekk suñu kanam. waaw ça te fait penser. ça me fait penser uniquement à une chose. que ñoom ñu ngi koy def mais man tamit di la proposé woon ñu nuróole mënoon nañu xaar loolu laa xalaat mais néanmoins c'est pas le problème. ñun li ñu bëgg. waaw lan ngeen bëgg. mooy li ñu prôné. mooy incha allah dootoo bokk ci élection jóge fi. à moins que nga def loo xam ni. cité nañ ko parmi les délits grands délits. ou les crimes. soit juge bu prononcé que soit mu nekk loo xam ne c'est de fait. mais ñëppay bokk élection. ñëppay bokk mais pour un yéen waa presse. waaw mais yéen di gën a gagné. ah comment ça honorable ñun ñooy gën a gagné. très bien. Allez-y. un exemple très simple. allez-y. doo toog ñetti weer bu ñu traînewul un journaliste yóbbu ko pour diffamation ñu condamné que pour 2 mois wala 200 000 francs d'amende. waaw pendant 5 ans ce journaliste ne donnera pas son opinion du voter le journaliste en bénéficie yéen jële bu ndaw boobu comme ay diffamation. sama xel a ngi ci sëñ Saliou de doyen. jërëjëf. nee na ma yaa Moussa moom du gëj foofu. plainte yu dul jeex. bon kon nag xam nga gis nga ni kon. nee nañu Ousmane Sonko mais déjà wax naa journaliste. tout le code de la mais ñun journaliste. da ñu cee tudd rek mais xam nga ni Ousmane Sonko waral coow li. mais ndax li niiru mandat non jël ñoom Ousmane Sonko lañ ci tudd. parce que déjà même la presse internationale France 24 on parle d'une loi taillée sur mesure pour votre leader. ñoom ñoo ko non France 24 dañu wax ni. waaw l'opposition Sénégal dit que c'est taillé à la mesure de Ousmane Sonko. ensuite ma wax benn affaire. waaw dindi naa ko d'abord ni c'est pas vrai. mais dama leen bëgg xamal benn affaire. que man Mayabé. ak sama morom yu bare comme député. si réellement. la candidature de Ousmane Sonko. da doon souffrir. d'une validité non validité. waat naa ko ci yàlla ci ñiy jëkk def pour dindi ko lay bokk. bu fekkoon candidature am day def nii. man Mayabé ak sama morom yu bare. sur les 130 peut-être les 110. ñii àndandoo pour dindi ko. man ci laay bokk te maa koy jiite. mais malheureusement c'est pas le cas. élection bu amoon tey Ousmane d'ailleurs sax moom wax na ko. Ousmane Sonko a dit il y a 3 mois. élection bu am Sénégal bokkatuma man la neex. élection bu am Sénégal bokkatuma man la neex. man la neex xanaa maa bëggul bokk. mooy xam na ni il est éligible. le ministre de l'Intérieur. brandir na ci inscription. léegi pourquoi les gens s'obstinent à vouloir. le ministre de l'Intérieur qui est son ami et son avocat. ba tey il a brandi mais il était à l'Assemblée nationale en représentant le gouvernement. il est son avocat il est son ami. D'accord mais il était là-bas pour représenter le gouvernement. c'est dans les discussions. la gis nit ñi wax mu bëgg leen prévenir. arrêter ce débat-là stérile. voilà l'inscription de Ousmane Sonko. ça ne souffre de rien du tout. donc moom prévenir li ma lay wax. il va autoriser. waaw léegi je suis d'accord honorable mais li ngay njort li may njort li ñu bëri di njort l'autre camp. waaw ndax dañ nekk ci pexewu wutal lu nu gàllankoore seen leader mu bañ a bokk 2022. je ne le pense pas parce que mënuñu ko fan la koy teg.